Serigne Djibril Nadey spécialiste la en faiblesse sexuelle. Gor ñi nga xamné manam dañu télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire. Lula gan ci dara. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër. Soko xasse ba jël doto soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nak moy bo bëggé tang manam yek sa bop. Té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki. Say boko bëggé mën nga ko def té do ci am kon benu ngañ ngañ. Ay méraw jeex na fi. Mère muy continuer jeex na fi. Katanuk sidit ak gor dal di taxaw. Do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajeul bamu wër gaynde gi nak moy bo beugé tang manam yek sa bop batay ku mënul am dom serigne djibril nya mi lé mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna kep ko xamné nak bëgg nga ci am leneen lu leer wotel ci 77 677 77 08 serigne djibril nya ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sa ngor de worda ni ki dem la rue sénégalaise nakar la ñu fanano muy genn ak aduna ki nga xamé ni moy kenn ci champion ñu fi nekkon ñu rañé won ko ba mëna bam ci tollu muy le champion Moussa Diouf ñu tok ak ko xamni xarit la ci mom wante tamit dekk ndor la ci mom ñu bokkon aussi di évoluer ci langue ji le grand papa sko dañuy commencer di la massaw di la jaalé bu baax baax ki nga xamé ni jogé na fi muy le grand Moussa Diouf ñi leen jaar di leen jaar yi leen delo ñaar ndax Moussa ñepp la wax dañ yaa koy jale Senegal diko jale monde la particulièrement famille tam ñu ngi koy jale quoi dal tis bu ñow dal suñu ko la yofu yalla suñu borom ah me xajon na fi wax deug yalla Moussa ni ku baax lool ku yegg nit la wax deug yalla ci aduna ni mel aduna mel non quoi aduna ni mel lan nga ñu mëna wax ci gënaaw bi nga xamé ni ay at ngi ni gisun ko ci lamb ji fari wu tamit ñu gis ndax jottok nga yépp febaram ak li waralon absence bon ñu ngi ñu febaram nak wa man bet na ma man gën adam dem bet na ma lool wax deug yalla wa bet na ma lool mu nekk sa dekk ndo ngeen yag bu ne papa so jamono ji ni li nga xamni moy parcelle lan ngay fatte ko vraiment en dehors de li nga xamni ni won ci yëngutu mais li ngeen bokk dekk ndo lu ma ci mom Moussa ñum ku ne lu la ma ci moy fu mu tok mom kenn du ñep ñepay reew du jamm la sama tay du bëgg balagante bëgg to ñaaré quoi nit ku baax la nit ku yaatu la dal baax la nit ku yaatu la lool dal la xuna ko na ko ci mom ku baax la sa xorom la ku yaay xol bu ko yegge mom dina ñu tayo baax na mu nekk mbettel ci askanu Sénégal wante tamit ci mom du rue sénégalaise bi yëpp tamit nak nga yëgge xibaar akal comme ñep ñu ko yégué rek dé man comme ni rek gaay gis ko wax mako man mën mako won gëm quoi fi ko appelé ni pour sok woma grand jili woma ma do ko xamné kon ni ñi wax du ay naxaat ay poisson da fay kon dëgg la quoi ñu ñaan ko rek yalla ku ko ci ci bambe la yalla xare ko aljana te mu rek fu doon def lepp inshallah lan nga ñu mëna wax ci ay qualité en tant que leader tamit ñep xamné ni bam ci tollu tamit suñu borom mayor na ko ci génération mu bok ci ñi nga xamné ni bari won lu mëne won wa xama espoir mom sans assez am mais Moussa Diouf man gis moko tak ngem ko dak pare ko dak xex ko dak ambiance lepp dafa dajé won ci mom mais na yalla mom moy yek ci nit ki mais lepp lu beul di wara am rek mo ñew ci Moussa Diouf fekk ko bam doy mais nak yalla mom moy tracé carrière bu ki quoi alors bu gasso li nga xamé ni moy lamb bu ngeen bokk sa dekk ndor la ndax amna jëflante bo xamni do ngok am ak mom mo marqué la ci mom gënaa bi nga xamni jukk wa am tok da lamb mom la wax nitu jamm la Moussa Diouf du nitu sa xewle bu ko yegge day ñew lool mom ñep mën ni ko sélé nitu mu sa xewle am wax man sax ay xew yoy non mais ci walu lamb rek bu amé combat ay open press ku mu yegg ni am ak xew nga ñu tax fa da daan jappalé mëru parcelle ah si Moussa Diouf mom borom baax kon man nañu wax ni en dehors de limu nekkon parcelle tamit ku daan def ci yeen dara da ci daan boole doon ak xalaat Moussa Diouf doyen la ci lamb parcelle Moussa Diouf mëno dem mbeuru parcelle doko ci boole boone ben ñaar mom ma ci top boone ben ñaar Moussa Diouf doyen la ci lamb parcelle wax deug yalla da waré nako mo la parcelle mais lamb Sénégal yépp doyen la ci def ah ma ka empruntam quoi mu nekk perte bu metti lambe denk fan sam yi wante ñi nga xam ne ñoy fanam tamit wa mais muñu rek yalla mom kenn ko tegum ay programme paré nako dem tay soga ñu yalla mom nopi na dem tay soga ñu lu mu def rek dafa gën lu mu def rek dañ ko nang ñaal ko rek yalla ko yalla xari aljana jël ko ay bakkar bu yeexal inshallah merci jaji xam ko digënté bu Moussa Diouf mu nekk champion parce que ñu ñaar ñu bokk génération def na lu bari ñi lay jaral ñu bokk sa waaw ñu def fay ñu Sénégal yépp
di jale Moussa Dine ko jale Sénégal yépp ko jale monde lamb ko jale wa patte particulièrement ak famem ni ko jale Moussa Dine xamna ni déwé na ndaw waye wax ak yalla ginnawam dara ñaw ci Moussa bu waye ñepp la won dama Moussa bi makoy xam bu ma def sem de bob Moussa jang ba wacc dem fekk ñom match Pereira ñom Moussa ñom Lato ñom Babo Geej fofu lolou yag na bu bu amé ay 13 ans ci lay yam quoi kon sama xam mom ah Moussa dim yag na lool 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 wax dañu ngeen bokku ci radio def lolou bari ci lamb kan mo nekk Moussa dim waaw Moussa dim ben phénomène la won quoi nit ku bax la nak nit ku saf xorom fofu mu tok kenn dul kenn kenn ngepp quoi nitu jamm la dal bu bëggee degg degg quoi Moussa mom nit ku jamm la nit ku bax la wax deug yalla ah ñu koy ñaan fu mu jëm dal yalla ko gënal fu mu jëm waaw demb bu ma la wowe wax nga Moussa Dium gën lan la yépp waaw mbétal la man fa bëggee moone ma Moussa Dium mo dafa am combat sax quoi mom ñi ngi sal quoi mu ne ko lu xew mu ne ma Moussa Dium mu ne ko lu la mu ne ma Moussa Dium lañu tagg quoi bon lu fa yaq sun entraînement yépp demb wax deug yalla ndax kenn fogul woon ni yëgu ñu man yëgu moon fièvre am yëgu moon dara quoi dama jékk jékk rek mu dal su lu ko mais ñi ngi koy ñaan dal fu mu jëm dal yalla ko fi lan mo lu gëna wala marque ci mu lo xamni dund nga ko wax do ko fat ñen dund ñen ñaan waaw Moussa Dium mom nit ku bax la wax deug yalla nit ku xew ne ku mu yegg ni xew la nga sax dina ñew sa xew mu mënta xew muy jamm muy safan ba nit ku bax la dal mom nit ku bax dal mënta wess nit ku bax wax deug yalla ni koy ñaan yalla ko yalla fa ciat ciat ban ko jitt ci bambel mu ngi ñaan yan kaddu ngay denk ñi nga xamantene ñoo di njabot gi ak famem yi nga xamantene tay ñoom ñoo def fi waa ñu de ay jull lañ Moussa mom fami Moussa Dium suñu fami la yaay Moussa Dium suñu yaay la ay grand frère ñom grand dame ñep suñu ay grand lañ wax deug yalla ben fami la dañ ni nañ ñaan rek yalla may ñu xolu muñ damay ñu leneen lu gën li inshallah lañ ñaan quoi taxaway bi aussi bi lamb am ñu gis ko à chaque fois muy nax ak banex ku ko ci am rek lamb yépp juk soccan dal ñoo soutenir la ba taxaway bobu naka ko fi gisee ci lamb papa waaw lamb daf ñoo daf ñu lamb daf ñuy boole waay war ñoo takale lamb daf ñuy boole war ñoo tak leer sanji dokay won képp ku xawle ci lamb rek mo xam safan ba la mo xam banex bi nga gis monde am sa wax deug yalla lamb dal monde lamb dal mi ngi non quoi wax deug yalla waaw benen monde la quoi mo febrar yeuguma febram yeuguma ni Moussa Dium wallahi yeuguma febram ba limay am demb rek moy Moussa Dium mako man combat la ñu ne ma waaw fu la ci am quoi ba la ci am na solo merci ñu len jaajeufal Serigne Djibril na day spécialiste la en faiblesse sexuelle gor ñi nga xamné manam dañoo télé bo jëfëndiko ay garabam day amul ben effet secondaire lula ganci dara do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër soko xasse ba jël doto soxlaati garab traitement définitif la gaynde gi nak moy bo bëgge tang manam yek sa bop té ben jafé jafé ci walu wër garam nak du la dugg yow ko gor ki say boko bëgge mën nga ko def té do ci am kon benu ngangay ay meraw jeex na fi mer muy continuer jeex na fi katanuk sidit ak gor dal di taxaw do lay gor moy traitement bi dañ la koy fajal ba mu wër gaynde gi nak moy bo bëgge tang manam yek sa bop ba tay ku mënul am dom serigne jibril ñaan mi le mën na ci dara ci katanu yalla subhanahu wa taala ba taxna kep ko xamne nak bëgg nga ci am leneen lu leer hotel ci 77 677 7708 serigne jibril ñaan ku jëm ci yalla bur yow nga def de andando do dox di ci bor do jaay sangor de wor da